social Majmahun Nurayni fii fawaahidi daarayni lëkkale dongay tarbiyee Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi waa social Majmahun Nurayni am nañu xel am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor di ay jullit di murit jëf yiw di seeni na meel waa social Majmahun Nurayni coopérative seen yéene mooy développement santé ak social waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndóol mbokki jullit yi fi teew yépp rawatina mbokki taalibe yi fi teew yépp mbokki dëkkandoo yi mbokki ànd jàmm yi mbokki yi jóge ci ay barab yu fasanti ko ci biir réew mi ñi ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm waaye di leen dalal jàmm di leen tatagal di jiital ci siyaar bi ak ñaan yi di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalifa général kullu murid yàlla na suñu boroom dëgëral ko kattanal ko dolli ay xéewalam dolli ay tawféexam ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéeyam maamam ju tedd ji yàlla na ci am lu kawe njortam te lépp nu ànd koog moom di siyaare itam sunu yaakaari tey ak ëllëg muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saalix di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala dolli wéram dolli kattanam dolli tawféexam gën a sawaral aw yaramam ba mu yeggale naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi ak naal yi boppam lépp yàlla nañ ko ànd ak moom ci barkeb Serigne Touba mook mbooleem ay rakkam dale ko ci Cheikh Mouhamadoul Moustapha Cheikh Ahmadoul Bachir Cheikh Abdoul Khadir Cheikh Mouhamadoul Mourtada waaye itam di ko ñaanal magam ju tedd ji muy soxna Asta Walo Mbacké yàlla na yàlla dëgëral ko kattanal ko mbokk yi xanaa ñu ñaanaat bu baax ak teewlu ngir lii ñuy bëgg a door te waxtu wi du may kenn mu def li ko neex ndax moom day dem waaye ñu bëgg a profitoo ci bis tey bii dalal ci sun magi donga yi nga xam ne teew si nañu ci barab bu tedd bii lépp loo xam ne doon nañ ko def ci li weesu bëgg nañ lu bari leer mbokki social Majmahun Nurayni ci kanam tuuti danan lim ñi nga xam ne ñoo fi teew ci kilifa yi barab bi waaye itam dañoo bëgg insha allahu taala ñëpp gën a teewlu ñu daal di jàng tuuti alquranul karim suñu noppee alquran gi ñu doon jàng ñi jàng xatmu bi ñun ñëpp bokk ñaan ci barkeb weer wu tedd wi di rajab te sëriñ bi fonkoon ko lool te ñu bari niki démb ñi yendoo ko ngir ndigalal sëriñ bi ñu ngi nuyuwaat ñëpp nag mboolem suñ jëwriñ ji fi nekk moo xam imam la wala sëñ daara la wala jëwriñ la woon ci daara ji wala topp jëwriñ ak mboolem ngin yilifoon ak ñooñe ñi ñuy yilifaat ci seen ginnaaw ñoom ñëpp ñu ngi leen di maasale ab nuyoo di leen siyaare di leen sant ci taxawaay bi moo xam ñi nekk ci réew mi ak ñi ñuy topp tey ci bitim réew ci waxtu wi ñu toll di santaat ci teewaay bi ndax jamono yi yëpp ñu ngi koy waaj di ko wax ci rajo yi ak télévision yi ak groupe yi waaye mel na ni dégg ngeen woote bi wuy si ngeen ko kon ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu rafet bi di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu defal ñu ak njéggal gu ñu jiitu topp suñu ginnaaw di ñaanalaat Serigne Touba Serigne Saliou bu baax yàlla na ko suñu borom muril kiilaay mu gis mbooloo moom ñii nga xam ne moo leen defaral boppam te tey jii ñu jéem koo bëgg a wuutu ci loxoom bu tedd ba nga xam ne ca la daa séddalee ca la daa dimbalee te kenn mësu ko cee fekk tey jii nag mbooloo lañ waaye taxul ñu mën koo dab kon yàlla nañu yàlla fayal Serigne Saalix bismillah. a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maliki yawmiddiin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iin اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب
الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون صدق الله العظيم. mbokk yi ñu ngi ñaan ñi gën a teewlu ngir xatmu bi ñuy jàng kenn ku nekk fas ci ñaan ci yéene ci liggéey social bi suñ borom yeggale ko fu kawe njort ak mbooleem liggéey bu dongab daara ci kër Serigne Saliou Mbacké sos ngir luy jëmale kër Serigne bi kanam insha allah bismillah. a'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim bismillahir rahmaanir rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin arrahmaanir rahiim maliki yawmiddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdinas siraatal mustaqiim siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim waladdaaliin bismillahir rahmaanir rahiim sadaqallaahu mawlaanal aziim wa ballaga rasuulul kariim ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان فاكتب منا على التمام والكمال والمحزب من كل للعان والمعذب من كل للعان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تواقسنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعداء والقلب واللسان وهب لنا بالخير والسعادة والبشار
والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة وضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم القفلة وكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن شال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البحث واحتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكنا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام واكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما شعلناك به في سر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد الشاعب الشريعة والبرهان اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بقلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وإلى صراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين نار سترا وعجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بنعمة القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفرنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان يا ذا الفضل والإحسان وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا صالح مكة اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا صالح مكة اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الله منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنات وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات اللهم انصر من نصر الدين اللهم انصر من نصر الدين واغسل من خسل المسلمين آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kon ñu jox ki nga xam ne secret yu bari ci moom lay teere maanaam buñ ko waxee mooy secrétaire lépp loo xam ne aju na ci biir liggéey bi xam na ci lu baree bari xam na ci sax loo xam ne xamu-xamu biir la moom mooy ñëw fas yéene faram fàcce ci liggéey bi su ko defee ñu njëkkanteeg waxtu wi am na ñu fi war a jël ay parole ñu mën koo def te tënk ko insha allahu taala. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin
sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraa'i asxaab alfadilati sayidaati wa saada xuduurukum alkiram nuxayikum taxiyat alislaam wa nuraxibu bikum fi haadihi aljamciyati alaama allati tunazimuha social majmuu nuurayni dongay tarbiya sëriñ Saalix noo ngi nuyu mbooleem koo xam ni mi ngi teew si jataay bi si turu jëwriñ ji nga xam mooy sëriñ Papa Diop ak mbooleem waa social majmuu nuurayni dongay tarbiya kër sëriñ Saalix di tatagal ak a dalal sun kilifa yi nga xam ñoo ñu féete ginnaaw ci sunuy baay ak sunuy jëwriñ ak sunuy sëñ daara ak sunuy kilifa noo ngi leen di sant say bég bu baax a baax si teewaay bu am solo bii nga xam ni sagal ngeen sëriñ bi si suñ jëmm yi waaye sagal ngeen ñu tam ci teewaay bi di nuyu mbooleem koo xam ni jëwriñu daara nga wala ngay jëwriñu section wala raison ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax si turu jëwriñu social bi nga xam ni moom moo taxawu liggéey bii ak ñim ko àndal ñëpp noo ngi leen di jaare baax a baax di nuyu bu baax a baax tamit suñu mbokki soxna yi nga xamante si nii ñoom ñëpp teew nañ fi def délégation boo xamante si nii wax dëgg yàlla macha allah noo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen ñaanal ak ñi nga xamante si nii ñoom la ne woowee soppe yi nga xamante si nii dañ leen di jëfandikoo baatu sopp ñoo ngi leen di nuyu te di leen jaar baax a baax gis nañ seen teewaay yi ñëpp naam buñ duggee ci lim bi mën naa am day gudd waaye incha allah bu neexee yàlla ñi nga xam ñoo war a lim dana ñëw tudd leen noo ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey sant bu baax a baax nu fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci li nga xamante si nii moo ñu tax a daje ku ne xam na ne social bi social la boo xamante si nii dafa bànqaasoo ci Majmahun Nurayni mu di ci bay waaru yaatoo yaatu boo xamante si nii dafa jëm ci dimbalante googu nag moom moo tolloog baat bi na wa taxawu xalal biri wa taqwee baat boobu nag moom la ñu jéem a firi fii nag ñu agsi tey jii ci jamono yoo xamante si nii dan koo bëgg a leeral mbokk yi nga xamante si nii ñoom ñoo ànd ak ñun liggéey bi ñu nekkal leen ci kanamu liggéey bi ngir ñu xam tolluwaayu liggéey bi fan la toll loolu nag mbokk yi bokk na ci am nañ yéene joo xamante si nii social bi am na ko muy objectif am muy lu demee ni ki autosuffisance alimentaire ak lépp loo xamante si nii day yëngu ci wàllum développement ak lépp loo xamante si nii social bi su ko jëmmalee dëggal ko mën naa doon loo xam danañu amal njariñ loolu incha allah bu neexee yàlla ñi ki nga xam mooy jëwriñ ji wala ku mën a doon dan indi leeral yooyu mu mel ni social bi diir bi nga xam ni sosu na ko ci active mat na juróomi at depuis 2019 ba léegi mel na ni juróomi at yooyu liggéey na fi liggéey bu am solo boo xamante si nii mbokk yi mat nañu leeral ko si jataay bi ba kenn ku ne mën koo xam mën koo fànnoo yóbbaale ko képp koo xam ni da nga cee taxawoon nga yokk say taxawaay képp koo xam ne yëgoo ko woon nga yëg ko képp koo xam ne doon nga si dox ni nga doon doxe nga yokk ko mu mel ni social bi bokk na si ni muy doxee képp koo xamante si ni da nga cee bëgg a bokk jàpp ci am na carte de membre moo la ciy boole ñaar téeméer lañ koy jaayee muy 1000 francs bu dee weeru jee nga dagg rosi ñaar téeméer muy 1000 francs at mi taxaw la 13000 francs loolu ko ñi ngi koy soññi mbokk yi bu demee si loolu tamit ni nga xam dañ koy dimbalee mooy social bi day dimbali képp koo xamante si nii sa bët dafa xonq ñu tuddee ko nga wéradi wala ki aju ci yow wéradi bu ko social bi yëgee dana def lim ci mën kemt laay kàttanam social bi tamit képp koo xamante si nii xat-xati jamono dafa laa jàpp lu mel ni njuumte ba nga am lanteeg yoon social bi dana taxaw ci say taxawaay ngir xool nan la génnee ci jafe-jafe yooyu ak képp koo xamante si nii yàlla dafa dogal ku fi ñëw da nga fiy bàyyi koo tamit léeg-léeg ni dana fi jóge ci situation boo xamante si nii dana xaw a doy waar boobaa tamit social bi su ko yëgee dana taxaw sa ginnaaw ba sellal sa ginnaaw ba ñëpp ne alhamdulilah bokk na tam ci social bi ay taxawaayam loo xamante si nii képp koo xam lu mel ni wàllum dëkkuwaay da nga see am jafe-jafe bu ko social bi yëgee danañ waxtaan seen biir xool nan la ni fexee def ba taxawal si dëkkuwaay boobu nga mën caa nekk social bi tamit dana taxaw ci lépp loo xamante si nii lu demee ni ko wàllum dund jàppalante ñi nga xam ñoo ko aajowoo moo xam mag la moo xam ndaw la rawatina ci weeri koor yi social bi suuf ko yëgee daf la si jàppale lim ci mën mi ngi ciy def am yu am solo yoo xamante si ni wax dëgg yàlla macha allah loolu nag dafa bokk lenn ci social bi loolu yi nag jëf yi mu jëf nag
ni mu koy jëfe yéeme na waaye dañoo xam ne war naa mën a weesu foofu moo tax ñu woote bis bi tey jii ngir ñëpp yëg ko mën cee dugal seen loxo ñu àndandoo liggéey bi mu mel ni social bi li ma wax ni lépp ci ni mu ko defee bokk na ci atum 2019 social bi dépassé na ci alal 1,2 million bu dee bilan année 2020 social bi dépassé na ci alal 9,555,875 bu dee année 2021 social bi dépassé na ci alal 10,465,845 bu dee année 2022 social bi dépassé na ci alal 10,243,990 bu dee année 2023 bii ñu nekk social bi dépassé na ci alal 10,124,770 soo boolantee dikk 2019 ba léegi muy juróom at yi social bi dépassé na ci alal 41,590,480 lii lépp social bi jëf na ko ci mbokki taalibe yi diggante am paj ak ku am lanteeg yoon ak ku dund ak dëkkuwaay lii nag dañ koo bëgg a weesu moo tax kon mbokk yi ñoo ngi tàllal loxo mbooleem koo xam ne rek mbokk nga baa ngay wëlëre baa ngay am di jàmm rawatina dongay tarbiya yi kon nag kon lii mooy leen waxoon ni nan ko indi tënk ko yëgal leen ko leeral leen ko di sant ñëpp di gërëm ñëpp di jéggulu ñëpp di wàcce suñu kàddu di wax ni wasalaamu aleykum wa rahmatullah. ki yor communication économique finance muy sunu professeur boo xam ne day jàmbaar lool ci liggéey bi jaar université dem ci daara ji doon fa docteur sëriñ bi fonkoon ko lool ndax ab liggéeyam bu rafet muy sëriñ Cheikh Touba Ndiaye mooy waa ji jël kaddu waaye nag ñi nga xam ne jàngoon nañ tuuti français ci donga yi am na ci ñoo xam ne jot nañoo jàmbaare lool ci français bi nañu bàyyi xel kon te teewlu kaddu yi ndax kaddu yi am solo lay doon. Bismillahi rahmani rahim. Au nom d'Allah, le miséricordieux. Mesdames, Messieurs, les descendants de notre guide Serigne Saliou Mbacké. Mesdames et Messieurs, les représentants des organisations. Mesdames et Messieurs, les experts, en vos rangs et titres respectifs, distingués invités. Mesdames et Messieurs, les ndongo tarbiya. Après plus de 16 bonnes années que notre vénéré guide Serigne Saliou Mbacké nous a quittés, nous, ses fils spirituels, notamment les ndongo tarbiya, peinent encore à asseoir un cadre de dimension économique, sociale, solidaire, formelle, digne de sa mémoire. Le ndongo tarbiya n'est toujours pas à l'abri de certaines turbulences de la vie. Et c'est l'échec le plus grave de notre existence après sa disparition. Quand on le voit bravant le soleil ardent, le froid, la pluie, la nuit, la neige, pour un petit commerce dans les rues des grandes villes et certaines localités désertes. Quand on le voit durant la saison des pluies sous l'arbre à palabres, parce qu'il n'a pas des terres, des semences, du matériel agricole, et j'en passe. Cet échec remarquable, peut-être relatif, est le défi le plus important de nos prochaines années. Mesdames, Messieurs, l'équipe de Serigne Pape Diop, avec le soutien de tout un chacun, et le legs de Serigne Ahmadan Djité, a déjà mené un certain nombre d'activités dans la transparence, et on peut en citer la construction de maisons, la formation des femmes sur la fabrication de savon, de l'eau de javel, la prise en charge sanitaire de certaines personnes, et tout ceci autour d'un budget qui équivaut à environ 45 millions de 2019 à 2023. Je voudrais par conséquent
saisir l'occasion que m'offre cette assemblée pour remercier au nom du social Majmahun Noreyni et à mon nom propre toutes et tous de la généreuse initiation qu'ils ont prise de soutenir ces réalisations. Mesdames et messieurs, à ce jour, en jetant un regard à la fois rétrospectif et prospectif sur notre modèle de vivre en commun actuel, tout laisserait croire une dispersion de la communauté des Ndongo Tarbiya et sympathisants, remettant en cause les valeurs de solidarité, de respect mutuel, d'empathie et de justice sociale que nous a inculqué notre vénéré guide. Pourtant, Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké ibn Serigne Saliou, que l'Éternel lui accorde longue vie, lors d'une visite que nous lui avons effectuée à Lagan, avait dit Sungen Bolowe Def Mourtizat. Autrement dit, si nous sommes ensemble, nous pouvons faire des miracles. Cette assertion nous interpelle autant que nous sommes, sans exception. Faisons-en alors notre boussole. Mesdames, Messieurs, l'adoption de l'économie sociale solidaire enrobée dans le soufisme, initiative conjointe de l'équipe dirigeante actuelle et celle sortante, pourrait être une solution. En effet, inscrit en droite ligne dans les pratiques que faisait Serigne Saliou Mbacké, le social Majmahun Noreyni a pour ambition de sortir tous les Ndongo Tarbiya et sympathisants de la précarité de la vie durant cette décennie. Toutefois, cet engagement ne vaut que si toutes les catégories d'acteurs, parties prenantes de l'initiative, s'approprient véritablement du patrimoine immatériel de Serigne Saliou et collaborent activement à la préparation, à la mise en œuvre, au suivi et à l'évaluation des actions à mener. Mesdames et messieurs, notre souci d'efficience et de performance nous impose une feuille de route pour l'élaboration d'un plan stratégique de développement basé sur l'économie sociale solidaire et enrobé dans le soufisme pour une durée de 5 ans. Cela étant, les différentes catégories d'acteurs seront conviés à des séances de concertation visant à recueillir leurs avis, accroître leurs engagements et consolider la synergie de leurs actions pour garantir l'atteinte des résultats attendus. Cette première série d'activités devra déboucher à mi-avril 2024 sur l'ébauche du plan stratégique de développement. La deuxième série d'activités consistera en une validation de cette ébauche de plan, d'abord par catégorie d'acteurs, ensuite avec l'ensemble des acteurs au niveau national et international. Ainsi, il est attendu de ce processus qui s'achèvera en fin mai 2024, la publication et l'adoption par le comité directeur de la version finale du plan stratégique. L'étape ultime du processus sera la présentation du plan au cours d'une assemblée générale extraordinaire élargie, idéalement avant le Grand Magal de 2024. Nous sommes conscients que les délais sont courts et même très courts, mais vous partagerez tous avec moi que nous pouvons compter sur notre esprit de collaboration, de dépassement et d'ouverture pour tenir dans les délais impartis. Par ailleurs, nous continuerons à mener les activités classiques et comptons organiser une journée de levée de fonds d'une envergure internationale au mois de mai 2024. Pour terminer, messieurs et madame, je proclame solennellement le démarrage du processus concerté de l'élaboration du plan stratégique et j'invite toute bonne volonté à venir vers la Commission économique et finances pour lui apporter son soutien. Je vous remercie de votre aimable attention. Assalamu alaikum wa rahmatullah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله يسرنا جدا بمناسبة هذا اليوم أن نقف أمامكم لنلقي إليكم كلمات مختصرة نبين فيها الجمعية سوسيال مجمع النورين. لتعريف هذه الجمعية نقول جمعية سوسيال مجمع النورين جمعية اجتماعية تضم جماعة تربوا على يدي الشيخ صالح مبكي رضي الله عنه وأرضاه غايتهم التعاون وتضامن فيما بينهم. أهداف الجمعية ترنو الجمعية إلى أهداف أهمها أولا توطيد العلاقات بين المتربين، ثانيا تفقد أحوال المتربين على يد الشيخ وسهر على تحسينها، ثالثا الوقوف بجانب المتربي المحتاج صحية كان أو غذائية أو مادية، رابعا السعي إلى إتاحة الفرص العمل للراغبين فيه، خامسا وأخيرا تفقد وإعداد مدرس القرآن الكريم المتربين على يد الشيخ صالح ومد يد العون إليهم عند الحاجة. شروط الانضمام والانبضاط تتمثل شروط الانضمام إلى الجمعية في كون الراغب في الانضمام واحدا من المتربين على يد الشيخ أو واحدا من المحبين أو واحدا من المسلمين، امتلاك بطاقة العضوية بثمن يساوي 1000 فرنك، دفع المساهمات العضوية الزهرية بمبلغ يساوي 1000 فرنك سهريا، احترام شروط الانضمام. المستهدفون في المساعدات تسعى الجمعية إلى مساعدة هؤلاء، لذلك قلنا يستهدف الجمعية في المساعدات التي تنوي القيام بها إلى فئة معينة من المتربين، وهم المريض الذي خسرت يده عن دفع لوازم العلاج، ثانيا ذو خدية غذائية، ثالثا وأخيرا المتوفي الذي يحتاج إلى ما يلزم لكل متوفي مسلم. الهيكل التنظيمي للجمعية يتكون الهيكل التنظيمي للجمعية إلى هيئة رئاسية، الأمانة العامة، أمناء صندوق، اللجنة التوجيهية، لجنة الانضباط، اللجان أخرى متخصصة مثل اللجنة الإعلامية، لجنة الصحية، لجنة توسيع، وإلى لجان أخرى. إنجازات الجمعية أولا إنجازات ما يسمى بأوريلبي والمعروف لدى الجميع بكاربي. قام هذه السيارة المسمى بكاربي ببناء 5 بيوت لأعضاء من الجمعية، كانوا يحتاجون إلى مساعدات للبيوت، شراء سكر مساهمة في عمل حقول حلقهم،
مساعدة المحتاجين على نفقات شهر رمضان المبارك. عندنا كبار تربوا على يد الشيخ في كل شهر رمضان نقوم بجمع وتوسيع نفقات رمضانية إليهم. إنجازات الجمعية بصفة عامة، لقد حصلت الجمعية خلال سنوات وجودها ما يبلغ على 48 مليون و76,185 فرنك، بالفرنسية 48,066,285. أنفقت منه 41,590,408 فرنك، أي 41,590,480 فرنك. وقام فضيلة الشيخ صالح مبكي خليفة الشيخ صالح مبكي أيده الله ونصره وأبقاه أمامنا. لقد أعطانا مساهمة بمبلغ 1,096,000 فرنك، 1,596,000 فرنك. ساهمت الجمعية في حالات اجتماعية متباينة موجهة إلى أشخاص كثيرة، ولتبيين ذلك نوصي الإخوان بأن يرجعوا إلى الورقة الملحقة التي سيتم توسيعها إن شاء الله. نوغي نوي ñëpp di leen siyaar, loolu ay kàddu luñ doon tënk ci yaaram di xamle ni rek social bi ginnaaw bu mu taxawee boole seen doole ngir dimbaleen ci seen biir, dem nañ ba yëg ni ndimbal yi mënatuñ koo dajale ci cotisation yi ak li ñuy dagg ci carte membre yi, moo tax ñu jëm ci yeneen jaayante yoo xamante ne dañ cee bëgg a taxawal ay liggéey yoo xam social bi dina ci mën a sukkandiku ngir mën a jëm ca kanam. jaayante boobu nag incha allah dina am ku ñëw gën leen koo leeralal, kon ñi ngi ñaan mbokk yëpp ku nekk foo ci man nga jàpp ci. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu jox kàddu gi sëriñ Xaadim Seen wàllu saytuka incha allah. sëriñ Xaadim bismillah. bismillahi arrahmani arrahim. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, di sant sëriñ Saalix, ñi ngi nuyu mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi fi teew yépp, di dalal ak a tatagal mboolem képp ku fi ñëw ngir yàlla ak jëmi sëriñ Saalix. mu mel ni li nga xam ni mooñ fu tax a daje tey jii mooy social Majmahun Nurayni bii nga xam si dañ ko sos ci kër sëriñ Saalix gi, te sos giñ ko sos nag dara waralu ko lu dut taawunu ala al birri wa taqwa wala taawunu ala al ismi wal udwan. muy ayab alxuraan boobu nga xam ne si suñ borom moo ko dénk mboolem jullit ñi, di wax ni nañuy dimbalante ci ak ragal yàlla. dimbalante nag moom mooy social rek. lii nag di lu am solo loo xam ne si biñ ko taxawalee ci kër gi ba léegi, ña ngi ko taxawaloon ci atum 2018 ca mujj ga. te li taxawal ñu taxawal ko mooy yàlla dafa dogal ñi nga xam ne si dañoo bokk ci kër gi di fi ay taalibe ak soppe yeeg ñëpp dañ daan def léeg-léeg jafe-jafe gaar kenn ci suñu mbokk taalibe yi. loola saay su masaana am mbokki taalibe yi buñ ko yëgee dañuy daje kenn ku ni làmb ci sa jibo ngir ñu fexe ba suñu mbokkum taalibe moomu jafe-jafe ak yitteem yooyu ñu fexe ba saafaraal ko. waaye day mel ni ginnaaw loola su masaana am kenn ku ni da nga daan delluwaat ci sa barab di dellu taw di xaaraat ba jafe-jafe amaat ngir ñu mën a lijjantiwaat keneen. ñu ne nag day mel ni war nañoo dajale taxawal ab social boo xam ne sii saay su yitte amatee ci mbokkum taalibe du jar ñuy woote ak réunion wala dajaloo.
nañ dajale ay cotisation yoo xam ne si ku fi amati jafe-jafe rek dees na ko dimbali ci sutura ndax saa yi suñ masaana dajaloo di dimbali mbokkum taalibe dañ naan la diw daa am nanga daa am jafe-jafe la dafa am soxla sàngam social bi nag wuutu gi mu wuutu ci loolu dafa gën a gaaw ba pare gën a ànd ak sutura ndax mbokkum taalibe su amee jafe-jafe wala mu am yitte am na benn kuréel bu ñu taxawal ci social bi ñu koy wax commission de santé et des cas ñu gën koo xam ci saytu des cas te sëñ Samba Diaw jiitu ko ànd ceeg mbooloo mu bari képp ko am soxla ci social bi wala nga am yitte rek soo jokkoo ak mbooloo moomu soxla ji lu mën a doon daan la ca taxawu ala ji fi mbokk taalibe yi taxaw ji fi dajale woon li ñuy jël jox la ko te kenn du yëg ni dimbali nañ diw sàngam ba sa aajo yooyu faju day mel ni kon loolu moo gën a gaaw ba pare ëpp sutura ndax tey jii bari na ay lu toll depuis ci mujjug 2018 ba léegi si diirub juróomi at yooyu li fi social bi taxawu ci ay nit lépp boo ko seetloo day mel ni toll na ci ay ñeenti téeméeri nit ak fanweer ak ñett loolu nag di ay soxla yoo xam ne si ay yitte yoo xam ne si day mel ni ñañ ko saafaraal mbooloo mi saafara nañ ko te tamit kenn yëgul ni sax ko diw ak diw ca la bokk kon loolu mel na ni tawfeex ju rëy a rëy la kon loolu rek mooy social Majmahun Nurayni loolu nag ndimbal nag yaatu gi mu yaatu ak bari gi mu bari ak réew mi ñu nekk ku ne xam na ni suñ pays yi di pays sous-développé li ëpp ci nit ñi maanaam ñi yeeyoo ndimbal day ëpp ñi nga xam si ñoo war a dimbalee moo taxoon nag social bi ñu tënk ko ci ay règlement intérieur boo xam ne si day mel ni dañoo tënkoon ni lii ak lii ak lii ci la social bi di dimbalee ci pour le moment ci jamono ji social bi toll fi nga xam si fi la chiffre d'affaires am toll ci mu mën cee dimbalee moo taxoon ñu jiitaloon ci ak faj ci social bi daani képp koo xam si am nga ak wéradi gu mën a doon social bi dana la ci taxawoo loola nag mën na nekk nit ki dem ba yàgg muy faju ba yàgg alalam jeex mu soxla ordonnance wala analyse wala opération wala leneen lu mën a doon loolu benn la ci wala ñu ñëkk koo xam ne si bëgg naa dem hôpital bëgg a faju ji tëdd këram te amul lu mu faju jee kooku social bi dana ko seetal barab boo xam ne si ak fajoom fa la koy defe ji ci médecin yoo xam ne si ñu xenañ ci seen liggéey la ñu taxawu ko ci mboolem ordonnance ya ak roje ak lu mu mën a doon boobu tam beneen anal la ci léeg-léeg tam dañuy yëg mbokkum taalibe moo xam ne si wala iyaasu billah mën na fee bàyyi koo bu fi bàyyi koo ginnaawam fajoon na alalam ba mu jeex ci hôpital ba mu bàyyi ay bor si hôpital bi ñu téye ko ci morgue ba loolu day faral di gaar léeg-léeg suñu mbokki taalibe yi loolu tam saa su ko social bi yëgee dana ñëw borom yooyu mu amoon ci hôpital bi mu fayal ko ba wàccaay yi nga xam si mooy mujj ci ab jullit ñu taxawu ko ca ba léppam yëwan beneen bi tam bi nga xam si danañ ci faral di dimbalee lu baree bari bokk na cee yooya mbokkum taalibe moo xam si léeg-léeg caabi féete ko ginnaaw loolu tam saa su amee social bi dana jóg dox ci ay jéego yu am solo yi nag dañ ko tàmbalee ci moralement di xool mbokkum jullit moomu ñi mu am leen teel ndax lii toog ci taabal ndax lijjanti na ko su ko loolee mën a lijjanti alhamdulilah su ko mënta lijjanti daañu xool yeneen anam yi nga xam si mën nañ caa jaar ba fekk suñ mbokkum taaliba moom xittali ko ak jafe-jafe mi nag ndax ku caabi féete ginnaaw faaw dañ lay lijjanti ndax dañuy wax ne ku caabi féete ginnaaw ak ku lab ci géej ñooyam faaw dañ koy lijjanti moo tax bari na fi ay mbokki taaliba yoo xam ne si bi leen loolu gaaree bi social bi jaaree ci moral sottiwut dem na jël alal def ko ci ay avocat ngir ñu taxaw suñu mbokki taalibe yooyu bañ tàqali koog loola beneen bi tam dañuy yëg léeg-léeg suñu mbokki taalibe yi am ci ñoo xam si dañuy am jafe-jafe dëkkuwaay nag ay xeet la bari na fi ay nit ñoo xam ne si day mel ni biñu amee jafe-jafe doonoon wol rey sëñ Saliou social bi fekk na leen fi dimbali bu baax a baax ndax kuréelu maçon bi nga xam si daanañ taxaw sëriñ bi ci daara yi ñëpp xamoon leen bari na ci mag ñoo xam si bi seen doole jeexee suñ feebaree social bi moo leen taxaw di leen jàppale ci ordonnance ak faju te ku ne xam ne ne loolu am solo la ndax bokk na ci li nga xam ne si sax borom xam-xam yi dañ koy wax mooy nit bu fi waar juróom jógee bokk na ci lañ ko gën a sant mooy mu topp wëlëree baayam te ku ne xam ne sëñ Saliou mooy baay ci ndongo yi kon képp ko amante nag sëñ Saliou alaaxa rek day mel ni social bi moom moo la war a taxawoo àgg na ci loolu day mel ni am na fi sax mbokkum jullit moo xam ne si électricien wu sëriñ Saliou la woon daaw social bi fayal na ko fi benn scanner boo xam si ma ngi doon jar 600000 te kooka dañoo yëg ni rek moom électricien wu sëñ Saliou la woon ci oto sëñ bi fonkoon ko lool daan ko taxaw ba wax joxoon na ko ak ndaamaram kon ñu xam ne social bi ma ngi taxawu mbokki jullit yi di taxawu mbokki taalibe yi di taxawu kóllëre yi nga xam si sëriñ Saliou waaw di taxawu kóllëre yi nga xam si sëriñ Saliou amalante woon na ko ak jullit ñi ak jaami yàlla yi kon mbokk yi ñu ngi leen di xamal ni liggéey bii ñu leen woo tey ngir bëgg ngeen xam ko bëgg ngeen tàbb si bëgg ngeen jaayante ci ngir yàlla ak jëmmi sëriñ Saliou liggéey bi ci lii rek la jëm
waaye nag boo gisee tey ñu woote fii gaaral leen liggéey bii mooy dañoo gis ni kat liggéey bi lu mu gën a yaatu soxla yi di gën a yaatu ndax ñu leen ko misaale ci ginnaaw mooy Sénégal réew la moo xam ne si ñi fi yeyoo ndimbal moo ëpp ñiy dimbalee loolu nag bàyyiwut benn kuréel bépp kuréel boo tànn rek li nga xam ne si maanaam fi la Sénégal toll day jeexital ci kuréel boobee même réew moo tànn ni réew mi ñiñ fi war a dimbali moo ëpp ñi ñi dimbalee kuréel boo jur rek kuréel boo jël loola moo fay dox kon nag suñ kuréel bi muccut ci loola day mel ni ñi fi yeeyoo ndimbal moo ëpp ñiy dimbalee te day mel ni ndimbal yi dem na ba àgg ci dayob foo xam ne si day mel ni carte de membre yi ak reçu yi ñuy dagg muy jaayante 13000 yi attanatu ko ndax weer wu dee li ñu wale di ci ay cas day ëpp fuuf li nga xam si moom la reçu yi ak carte membre yi di dugal kon nag jaadu na tey ñu woo képp koo xam si am lante woon nga ak Serigne Saliou moo xam da ngaa nekkoon ndongab tërbiyaam moo xam da ngaa nekk ab soppeem moo xam da ngaa nekkoon taalibe jébbalam ñu xamal leen ni liggéey bu am solo ngi nii boo xam ne si bokk na ci liggéey yi nga xam si moom la Serigne Saliou gën a na ràññ koo ci àdduna mooy nekkoon yërmande ñeel mbindeef yëpp loolu nag day mel ni yërmande Serigne Saliou jooju ginnaaw bi ñu ko gisatut day mel ni social bi moom mooy moo jaar ca saaway Serigne Saliou jooju ngir taxaw di dimbali képp koo xam ne si Serigne Saliou waroon na laa dimbali rek social bi moo taxaw ngir dimbali la kon nag ñu xam ne tey jii lépp luñ fi digg ñu wax ko fi ci ay jaayante wala ci ay soññe rek na ci kenn ku nekk def sa kemtulaayul kattan lépp loo xam ne si doomu aadama dégg na ko fi ñu wax ko fi ñu lancé ko fi ci ab jaayante wala ci ab projet bu social bi taxawal na nga jàpp ne projet boobee de génnul lépp loo xam si jóge na ci am koom nañ xam ni day delluwaat rek ci taxawu jafe-jafe yi nga xam si ma ngi am ci biir mbokki talibe yi kon mbokki talibe yi ña ngi leen di xamal ni liggéey bu am solo ngi nii liggéey bu am doolee ngi nii te nañu ñu ngi soññ bu baax mboolem ndongo yi ak mboolem soppe yi sëriñ bi ñu xam ni liggéeyu sëriñ Saliou boo xam si yaakaar naa ni buñ doon natt tey ab dayoom mbax nañ ni xam nañ ni tuyaaba ji yemuwut fenn kon nag ñu ngi sàkku kenn ku ne ku ci jàppoon nga gën tee jàpp képp koo xam si social bi maanaam dese woon na laa leer nga xam ne lii mooy social Majmahun Nurayni fii la tàmbalee fii la yem fii la jëm muy social bi kat day mel ni lim gën a jagoo wax nañ leen ko te li taxoon ñu tànn ñeenti mbir yooyu xam nañ ni ndimbal dafa yaatu lool ndax daanaka toolu ndimbal moom tobbi ko te booyuloo ko yombut rawante na nga di ko sukkandiku ci ay carte membre ak ay reçu moo tax nag ñu bëgg ba ndimbal li jàll ci bu yàlla dogaletee nit dem ba am tawat ñu social bi di ko wutalum xëy ba bu tawatee ne mën a faj boppam képp koo xam ne sa liggéey am nga néew nga ca doole social bi jàppale tax nga am ca doole mépp mag moo xam si dem na ba dooleem jeex social bi mën ko taxawu ci kër di ko taxawu ci dund ndax jàpp nañ ni kat ku ne xam na ni Serigne Saliou moom li nga xam ne si jagoo woon na ko mooy moom li nga xam si dañ koo xam ci aada moom da koo jéggi woon mooy Serigne Saliou lépp lu mu daan def rek loola xarxul xaadalati mooy dafa xotti baax mooy li nga xam si waru ko ci am nit moom la Serigne Saliou warloo woon ci moom ndax képp ku nekkoon ci daara ji ba jóge ci sëñ bi maanaam jàpp na ni moo la war a wutal ab dëkkuwaay moo la war a wutal ab dund booy lekk boo feebaree moo la war a faj moom loolu la jàppe woon digganteem akub taalibeem akub ndongaam te loolu nag ku ne xam na ni yërmande Serigne Saliou la maanaam ak bëgg-bëggam la woon te loolu dañ ciy joxe misaal mooy ren jii am na mbokkum taalibe moo xam si biñ demee ci këram doon ko fa defaral ab liggéey dafa génn wax ñu ni de ci mujjug sëñ bi de toog naa ak sëñ Saliou mu ne ko yow de sa barab boobee nga am ca gox sàngam bëgg naa laa fa defal nangam ak nangam ak nangam ak nangam te day mel ni ñun bañ demee doon ko defari loola dañoo yëgoon ni rek itte woon na ko waaye xamuñu sax mosoon naa waxante wala ak sëñ bi kon loola mandarga ci ni li ñuy wax ni Serigne Saliou bëgg-bëggam ak yéeneem jëm amoon moom la social taxaw ngir mottandi ko loolu benn mandarga la ci kon ñu ngi wàcc foofu suñu kàddu xam ni ñeneen ñi war a jël kàddu ñoo bëri in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh assalaamu aleykum mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ginnaaw bu ñu ñaanalee sëriñ Muntaxa Basiir mu yàgg fi lool te wér te am cawarteg yaram gum liggéeyal sëriñ Touba di ñaanal sunu sang ba Seexuna sëriñ Saliou Mbàkke mi waral lii tey sa borom fayal ñu ko ngën gi fay di nuyu suñu mbokku taalibe yi fi daje ñëpp di sunuy jëwrin di ci jiital sëriñ Abdou Ndiaye jëwrin Majmahun Nurayni di ci teg sëriñ Pape Diop jëwrinu social bu kër sëriñ Saliou Mbàkke di nuyu sunu jigéeni kër sëriñ Saliou yi ñu fi yaru ci turu soxna Xadi Ndaw ak soxna Safi Ñang ak soxna Bintu Silla
soxna jenn soxna ma Assa Ñang ñooñu buñ leen limee rek mën nañoo yóbbu waa kër Serigne Saliou gépp ndax ca keppaar ga lañ yaroo bu ñu weesoo loolu nag di ñaanal sunu sang bii fi des di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Saliou Serigne Saliou bàyyil ñu ko fi muy jantub jamono ñu koy ñaanal gudd fan gu ànd ak wér mucc ak jariñu yàgg fi lool yàgg jiitu ñu yàgg topp ci kawam ci barkeb Seexuna Serigne Saliou tey nag sunu taxawaay fii di sunu coobare waaye nag daa mënta ñàkk ndaxte ñu mag fuuf moo fi nekk waaye ñu jël ñu teg ñu ci kanam ngir yàlla ak jëmmi Serigne Saliou Mbacké mi ñu bokk ñu yëkkati social Majmahun Nurayni ñun jigéen ñi dongay tarbiye yi di ci dimbalante ci sunu biir ci mbokku taalibe yi képp koo xam ne am nga gàllankooru yaram lu ñu man sunu kéemtalaay kàttan dinañ ko def ngir jëmmi Serigne Saliou ndax ku nekk xam na ne suñ dee wax social rek Serigne Saliou moo tax te Serigne Saliou képp bu dellusiwaatoon jamono bu gis waa këram yi def nii di dimbalante ci social ke duñ defaraat suñ toogaay mukk ndax social ci moom la yem ci la tàmbalee ñu ngi sant mbokku taalibe yi ñëpp nag di ñaan sunu borom ñi dajalee ci ndimbalu sëriñ bi ci barkeb Seexuna Serigne Saliou kon ma tëj foofu wax ji asalaamaaleykum wa rahmatullah soxna maam Kumba Gumbale dina àggale li des macha allah. asalaamaaleykum suñu invité yi ñu ngi leen di nuyu ci turu social Majmahun Nurayni ñu njëkkee nag di sant Serigne Saliou Mbacké mi tax tey jii ñu nekk fi ma bëgg na ñun ñëpp ñu ne jërëjëfee Serigne Saliou Mbacké jërëjëfee Serigne Saliou Mbacké jërëjëfee Serigne Saliou Mbacké may nuyu nag sëñ Muntaxa ñu ay ñaanal wér gu yaram ak gudd fan mu gunge ñu ci kanam ak mbooleemu waa kër Serigne Touba yi may nuyu sëñ Cheikh Saliou mi ñu ma xam ne moo fi nekk ak Serigne Saliou ak njabootu Serigne Saliou ñu koy ñaanal wér gu yaram ak gudd fan mu yàgg fi duñu fi gunge may jël kàddu nag ci mbirum soxna yi muy social Majmahun Nurayni bi tax tey jii ñu nekk fi di liggéey boo xam ne àdduna ñépp dañ ko war a xam li may njëkkee mooy expliquer lan mooy social parce que social nit ñi dañ koy dégg rek te xamuñu o mais social dafa jóge ci mot latin di wax solidarité te xam na ne ku ne solidarité mooy dimbalante kon nag képp kuy murit war ngaa jàppalante sa moroom ñun nag kàddu jigéen ñi tey dañ fee ñëwoon di wax ne waa kër Serigne Saliou yi social Majmahun Nurayni ku ne xam nañ ne coopérative la am na papier am na lépp mais lu ñu bëggoon mooy comme jigéen ñi ñu fi nekk ñëpp ay jàmbaar lañ jigéen bu ci nekk am na activité jigéen bu ci nekk am nga looy yëngatu te buñ ne social di joxe rek nit ki nga wan on ni ngay joxe moo gën ngay joxe léegi nag bëggoon nañ ñu créer benn boo xam ne comme mu koy waxee GIE lay doon nga xam ne jigéen ñi képp kuy soxna ci kii bi rek dana mën a bénéficier wu ay formation dana mën a bénéficier wu éducation financière xam nan ngay jottale sa xaalis nan nga ay liggéeyee ak nan kay defee beneen bi ñuy ñaanit mooy ñun soxna yi bëgg nañ chaque fin du mois bu ne ñu am benn rencontre boo xam ne dañ koy dajaleeg soxna yi ñuy waxtaan seen biir di xool nan la ñuy def ba développement bi jëm ci kanam parce que mënuñu wax développement sans les femmes beneen point bi may waxit mooy bëggoon na it couverture médicale parce que ku wax jigéen wax fragilité te ku wax jigéen wéer war naa mën a am donc na bëgg nañu ñu lijjanti ñu benn couverture médicale boo xam ne pour wérle pour les femmes parce que jigéen bu wérut dara du mën a dem benn biit bëgg nañ ay point de vente yoo xam ne Touba gii gox boo dem da nga ko fa fekk ñu mën a jaay carte membre yi mën a jaay produits alimentaires yi nga xam ne suñ soxna yi ñi ngi koy defal beneen point bi ma bëgg it mooy ñu créer des formations informelles pour la création d'emplois dans tous les secteurs parce que couture baa ngi fi
restauration baa ngi fi commerce baa ngi fi maa ngi jéggalu bu baax nag ci kàddu yi. sëñ Moutaay daa bokk ci jàmbaar yi moom itam féete Dakar ah man sama sax ci moom laa ko jaarale tubaarkàlla jàmbaar la lool kon moom la ñuy jox ab neexal ndax ñi nga xam ne dañoo sonni social bi am na ay neexal yuñ leen warloo ngir ñu gën a jàmbaare bismillah Serigne Sayer Kane moo koy jox Serigne Moutaay jàmbaar la nee na wax ñu jox ko lii mu xam ni moo fees dellu suñu xol jërëjëf na suñu borom nang la. maa ngi nuyu di ziare kilifa yi ak sun bàyyi daara yi ne ci biir jataay bi xam naa wax ci kanamu bàyyu daara boo xam ni sa lépp ci kanamam la lépp ci kanamam la du yomb waaw du yomb waaye may feddli bu baax sama siyaar yooyu ci sama sëñ daara bi toog muy sëriñ Habibu Diop sëñ bi boole woon nag moom mu am ay taxawaay yu mat sëkk ci nun ak sama bokki daara yépp ñu koy ñaanal suñu borom dooli ko tawfiq ak sutura xam naa gàttal lay doon incha allahu taala liñ junj lépp rek mooy liñ bëgg mooy ñu xam dimbalante jan daraja la am ndax mbir nga xam darajaam dana tax nga fonk ko xale bi romb am na lu ñu daan wax ba léegi mi nga am ment lato kaw gi day weex am lu bleu suuf gi mboq jaune bu dëppoo su ko gone gisee day jàpp ni juróomi dërëm la waaye bu demee ba ci biir su xamee ne du moom jàpp bi mu amoon ci moom dana wàññiku mooy bi mu xamagu darajaam teg na ko fu kawe bi mu ko xamee nag wàcce na ko loolu mooy lan mooy dimbalante bu ñu xamee fi ko yàlla teg fonk ko daal di yomb mooy sunu boroom dani ñi gëm yàlla ba noppi di ma liggéeyal ci samay jaam doog a wax nag añ bi falladina amanu minkum waxut lahumu ajrun kabir dajaa teg ni wa anfaqu ñi gëm yàlla te di ma liggéeyal ci jaam ñi danaa leen jox añ bu mel nangam kon laatu moo tudd añ bi tudd na ngëm yàlla waaye tudd nay liggéeyal yàlla ci jaamam nga xam ni kon sunu boroom dafa dendale ngëm yàlla dara jaam ak darajay liggéeyal yàlla ci jaamam te ngëm yàlla dara jaam mooy lan mooy mucc ci bàmmeel nit ki bu juddu woon di jullit dund téeméeri at te defalul yàlla lu dul gëm képp la def gëm bu demee ci bàmmeel mën naa mucc kon ngëm yàlla foofu la dara jaam toll waaye yàlla bi mu ko tuddee da koo dendale ak liggéeyal yàlla ci jaamam ndax ba dafa jëkk ni wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii liggéeyal leen ma ci sama jaam ñi ci wërsëg yu ma leen jox doog ni nag fa alladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir nga xam ni yàlla dafa boole yaari ci benn aaya ji liggéeyal ma sama jaam gëm yàlla ma fay la waaye bokk na ci li koy jox daraja ñu xam ko mooy alxadis alqudsi bi ñëw di wane ni sunu borom tabaraka wa taala mi ngi mel ni kuy wax jaam bi ni ko dama xiif te joxooma ma lekk dama mar joxooma ma naan nga ni mu mel ni danaan waaye yàlla lu muy doyee lu mu lekk wala lu mu naan ndax maa uridu minhum min rizq wa maa uridu ay yot dafa wax ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun maa uridu minhum min rizq soxloolu ma nit dara kon bu yàlla ne wéré dinaa joxam lu ma lekk wala lu ma naan daa bëgg a wax ni sa moroom jaam bu wéradee wala mu mar wala mu xiif boo ko joxee mën nga ko jox loolu kon ci liy wane daraja yi liggéeyal yàlla ci jaam ci la bokk na ci ëllëg kerlu jafe-jafe la waaye yàlla nee na ku ma liggéeyal sama jaam ci lan da nga koo lebal mënta fay nga yokkal ko délai bi da nga koo lebal mënta fay
nga wàññil ko bor bi nee na bu ëllëgee ker du yomb waaye faw dinaa la defal ker waaye bokk na ci li ñuy won ni daraja ji ko yàlla jox rëy na mooy sunu boroom folli na aaya ci alquran follee ko jeneen aaya joo xam ne lam ci jublu mooy nañ dimbalante ndax wa li kullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabun aaya la joo xam ni moo folli ida xadara ahadakum almawt in taraka xayra lil wasiya lil walidaini wal aqrabin kon yàlla folli na aaya fal jeneen aaya ngir lan ngir dimbalante waaye am na ci lislaam benn atte boo xam ni xel sax dàqoon na ko waaye yàlla bëgg ñu dimbalante tax na mu nangul nu ko mooy li ñuy wax alqiraad sharia nangu na ma yor alal xëy na mënumaa liggéey yow man ngaa liggéey amoo alal mu ni naa la ko jox buñ amee nangami weer ñu xool sama capital génne ko ñu xool nu ñuy def bénéfice bi loolu mooy alqiraad loolu ku ne xam na ni wuurut ndax yow mi joxe sa alal xamoo ba xam sa alal dana mucc wala du mucc wala dana am bénéfice wala déet kii liggéey it xamul ba xam alal ji dana am bénéfice wala déet yooyu yëpp na nekk ci ay xërër waaye teewul yàlla nangul jaam ñi ñu jëfalante ci loolu ngir lan ngir ñu mën a dimbalante ndax ki am capital te mënta liggéey bu dajee ku amul capital te mën a liggéey foofu taawun moo fi am keroog maa ngi wax ni taawun addina sax dem na ba xam ni mënta ñàkk ba am lu ñuy wax taawun suna ii mooy diggante réew ak morom ja nga xam ni diggante état la maa ngi wax ni sax ci wasaratu siha wal amal al ijtimaai maanaam ministère de la santé bii ñu am tey ñoo ngi ko booleeg al amal al ijtimaai mooy action sociale loolu lépp xam ni lu mënta ñàkk ci jamono la waaye ma daaneele ndax guddi gi matu ko ma daaneele rek wax ni sëñ Saaliwu jàngal nanu social boo xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon sëñ Saaliwu jàngal nanu social bi nga xam ni moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon ban social lañ jàngal nanu dimbalante ban ñun dong yi ñu gëm ni seexoo sax dafa war a am ci biiri daara ñu doon ko dund seexoo boobu lu amoon ci lislaam la saxaaba yi bin gàddaay yi jógee Makka dem Madina yóbbuwuñ dara kenn yóbbalewul ab toolam kenn yóbbuwut ab bâtiment kenn yóbbuwut daraam mooy lil fuqaraa al muhaajiriin alladina uxrijuu min diyarihim wa amwalihim yabtaxuuna fadlan min allahi wa ridwanan wa yansuruna allaha wa rasulahu ulaika humu saadiquun waaye ban ñëwee yonent bi dañu leen ñi ñëw te yoruñ ñin fekk si tañ yor nañ leen jàppale loola saxaaba yi rafetal nañ ko ba Usmaan ci ñi amutoon la bokk waaye mujj ne kenn ëppleetu ko kon jëru muy gudd wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu ngi tàmbalee nuyoo bi si Serigne Mountakha Mbacké xalif général des Mourides mu jàllale ko si mbooleem njabootug Serigne Touba gi si dëkk bi ñu ngi teg nuyoo bi dolli si nuyoo bi Serigne Cheikh Mbacké bu Serigne Saliou moom it mu jottali ñu ko mbooleem njabootug Serigne Saliou Mbacké bu loolu weesoo ñu ngi nuyu mbooleem kilifa yi ñu fi fekk te teewee jataay bi di si teg nuyoo mbokki ndongo yi ñu fi fekk si yëpp di leen ziyaare bu baax a baax te di leen nuyu man nag sama teewaay fii daanaka waruma fay jël kàddu sax ndax ay kilifa laa fi fekk waaye liggéey bi man dama see doon seere fii waruma fee jël kàddu ndax ay sunuy kilifa rek a fi ne waaye nag kàddu gi may jël kàddu seere la ndax liggéeyu Majmahun Nurayni si banqaas bi ñuy wax social man mii seere laa si seere si ma si doon it mooy bëri na ñoom ay ñu wéri di ñoo xam ne dinaa ko yëg
ba mën leen ne jaar leen fii wala jaar leen fële waaye nag lépp ñoom ñoo koy defal seen bopp xëy na dañuy jaar si man rek ngir ma orienté leen dem leen si service bi laaj leen docteur bi waaye ñoom social bi lépp ñoo ko yoral seen bopp loolee nag tey jii man am naa si cant gu rëy a rëy ndax man si social lay yëngu boobu ba léegi kon képp ku ñëw di si yëngu man mii jàpp naa ne si leen war a njëkk a jàppale si laa bokk man mii fii laa bokk te am naa carte de membre mooy woo bépp jullit di woo bépp murit ak képp koo xam ne sëñ Saliou mosoon na laa defal dara mu faj la wala nga kontaan si moom nga jàpp si liggéey bi liggéey bu rëy la liggéey bu sell la taxawaay yu am solo ñu ngi koy taxaw kon man samay foofu rek laa si doon waxee li si des it mooy maa ngi leen di jottali nuyoo docteur Mouhamadou Moustapha Souran gis naa ko léegi si écran yi moom it mu ngi feddali taxawaayam ak di leen tàllal loxo yéen waa Majmahun Nurayni social bi di leen tàllal loxo si wet gu mu si mën a jàppee ndax amoon nañoo ak moom jotaay ba waxtaan ak moom moom it mu ngi leen di tàllalaat loxo yónnee na barkeelu ku mel ne docteur Ndeye Maguette it bi may ñëw léegi yónnee na ma ziyaaram ak nuyoom ne naa ko jottali mbooloo mi te xam na ñoom ñooñu di ay kilifa yi si mbooloo mi la ñu bokk leneen li ma si yokk tuuti mooy si àdduna bi faj dafa cher faj dafa cher maa ngi dégg léegi bilan bi ñuy wax si depuis 2019 ba 2022 presque mu war a toll si ay 30 millions waaw mais 30 millions boo ko seetloo mënta faj sax benn nit am na pathologie yoo xam ne 30 millions faju ko tey jii man xam naa koo xam ne suba lañ koy yóbbu Inde wala Turquie mu faju ji la mu fa war a fajoo rek 60 millions la kon taxawaay yi warees ñu ñëpp war nañoo gën a takk gën a góorgóorlu man damaa jàpp ne fii ñu toll nii 2024 budget Majmahun Nurayni social bi 200 millions la war a tàmbalee loolee nag kenn ku ne war nga sa jàpp faju 2 millions 3 millions daanaka si Sénégal fii ay pathologie yu ndaw a ndaw la mën a lijjanti daanaka boo bàyyee sa kër dara faju def analyse rajo jëndi garab mën ngaa àgg million wala ñaari million donc na nit ñëpp gën a takku na ñëpp gën a taxawu jàpp si lii te xam ne jàpp naa ne lenn la si pàccu liggéey bi ñu war a liggéeyal Serigne Saliou Mbacké te muy liggéey boo xam ne dafa global dafa daj l'islam liggéey boobu njabootam ñu ngi si ñu mel ne sëñ Cheikh Saliou ak ñeneen ñu ngi si jàpp waaye yéen ñii nga xam ne yéen la Serigne Saliou Mbacké yar te ngeen xam lu bari si moom kenn waru leen jiitu si liggéeyu Serigne Saliou liggéey bi nag lii pàcc la si muy social bi maa ngi si ñaax mbooleem jullit yi mbooleem murit yi mbooleem mbokki ndongo yi lu si waay mën a jàpp rek nga jàpp ko si def ko loo xam ne it sa mbiru bopp lay doon maa ngi leen di sant bu baax a baax di leen nuyu te di leen ziyaare bu baax a baax tey jégalu bu baax a baax si kàddu yi donc sunu mbokk Cheikh Touba Ndiaye bi mu waxee ba pare rek man daanaka dugg naa si ay waxam ñu ngi santaat bu baax a baax jërë ngeen jëf. teewlu Serigne Saliou jiite ñu teewlu bu waxee rek waxaaleel na turu mag ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu ci turu mbokki jëwriñ yi fi nekk yëpp di leen nuyu ci baatub asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyoo boobu ñu koy teg ci loxol sunu kilifa Serigne Cheikh Mbacké moom Cheikh Abdoul Ahad mu jotalal nu ko magam yu tedd yi di Cheikh Mouhamadul Muntaqa Cheikh Mouhamadul Muntaqa yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ko tegal nu ko ci loxol sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom mbooleem jabatuk Serigne Touba gépp gannaaw bu ñu leen nuyoo ñuy wax ne kàddu gi dana gàtt lool waaye day jëm ci ñetti mbir rek muy
ak cant ak ñaan ak fàttali noo ngi sant yàlla subhaanahu wa taala ci boole gim nu boole Seyxul Xadim di fàttali itam loo xam ne bëgg nañu ku ko fàtte woon nga mu fàttaliku ko ku ko xamutool itam mu xam ko ndax amuñu lu dul wéyee ndigalul sëriñ bi ndigalam yi nag lu baree bare la waaye ñu tànn ci ñaari tomb yoo xam ne ñu ngi koy fàttali sunu bopp waaye di ko fàttali ñëpp ndigal yi moo di 1989 daf ñoo joxoon ndigal ci ñetti téere yoo xam ne da ko ñoroon lool bi mu ñu koy jox muy xisnul abraar ak wala xadd karam naa ak wa kaana xaqan loolee nag joxe gam ñu ko doon jox mu boole ko firnde ju wér a wér ndax dafa laaj téere bi ñu jox ko mu jàng ko cib jataay jàng xisnul abraar cib jataay jàng wa kaana xaqan cib jataay jàng wala xadd karam naa cib jataay ba mu noppee mu ne nañ ko woowal ñi fi jege ñëpp maase jege si mu xam le ni bëgg naa ngeen jël ñetti téere yii te di ko jàng digal naa leen ko ndax mat na sëkk muslaay mat na sëkk njiglaay jamono yooyu ay xew-xew dafa am mu xam le ne jëlale naa musal ci kër gi waaye mën na cee musal réew mépp kon loola ndigal la loo xam ne da koo jëfe ànd kook ñun sant nu ko kon war nañ koo fonk te di ko jëfe muy ñett yooyu ci moomu at itam jox nañ ci ndigal loo xam ne mooy benn fanub rajab mu sant nu di ko ci ñaanal te di ci ñaanal sunuy bokk di ci ñaanal sunu bopp mu fonk ko lool daa ko feddali fu mu nekk ñu koy fàttali sunu bopp di leen ko fàttali bëgg ñu bañ koo woyefal def ko itte ju wóor a wóor a wóor ndax ndigalul sëriñ bi la te da koo jëfandoog ñun santoon nu ko ci nekkam kon bu mu nu dëddu mukk ñu woyefal ko nan ko fonk benn fanub rajab bu ko lu ko itteel la nee na itte woon na ko lool nee woon na nañ koy fuuglu fu mu yegg seetee nañ ko dundal kon loolu ndigal la loo xam ne maa ngi koy fàtt sama bopp di ko fàttali ñëpp yàlla nañu sama borom defal ndigal yi mu ñu jox yàlla nañu sama borom defal ak farlu ak man koo topp ba jot ngari njariñul topp ndigal ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag tey bala xaq tey siyaare tey bal ñëpp xaq wasalaamualeykum wa rahmatullah na jël cadeau bi jox ko benn yoon ñu wéyal li ci des insha allahu taala sëriñ Saliou Jité mooy jox cadeau bi sëriñ Mamor Kane cadeau bi nag daa mel ni moom xanaa day wane ne li secrétaire la yàlla na yàlla barkeel waaw kay yàlla na yàlla barkeel jërëjëf sëriñ Saliou Jité amin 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 ñu teewlu mbokk yi sunu jëwriñ social mooy wax ñu teewlu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu ji di jël ci nuyoo bi Serigne Mountakha Basir di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi te wéral ko di deetal ci nuyoo bi tamit Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Saliou gépp di siyaar di nuyu tamit sama mbokki jëwrin yi nga xamante ne ñoo fi nekk ñenn ñi di suñuy sëriñ ñenn ñi di suñuy sëñ daara di siyaar mboolem suñu mag ñu fi nekk di siyaar sama mbokki dong yi nga xamante ne ñoo fi teew ak mboolem jigéen ju fi teew di leen ñaanal suñu borom lépp loo xamante ne bii moom lañ nisir ci bis bii ñoo am ci lu ko wees suñ njort bokk ak ñoom ci barkeb Serigne Saliou xam naa ñu ginnaaw li waraloon woote bi bu fekkente ni bi da ngaa woote ñu wuy si la cant gu kawee noonu day mel ni warul mën a am waaye nag ni ngeen xam ne suñu cant am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem xam ngeen ni woo gi ñu leen woo ngeen wuy suñu da ngeen a xam ne ñun ak yéen ñoo bokk yéene ñoo bokk pas-pas ci mbir mi te it xam ngeen dañ leen koo téye rek waaye seen yëf la moo tax seenub teewaay kon ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax waxtaane nañu nag ñetti ponk
muy wàllu social bi li nga xamante ni moom la war a def moom la def ak li nga xamante ni bii ci lañ toll fi ñu toll nii xanaa ñu jéem a tënk tuuti ci li nga xam ni moom lañ fas yéenee jëm loolu mooy leen ku ne xam na ni social dimbalante la te dimbalante dafa am lu mu laaj muy fond nag dañuy wax mbay sa weyu tànk ñun ñi nga xamante ni bii ñun ñoo seq sëriñ bi am na lu baree bari lu war suñu diggante loolee mooy lan muy képp koo xamante ni bii sa loxo jëlul sa ginnaaw wala sa bët ñu dimbali la ku sa bët xonk ñu fexe ba mu leer nañ loolu li tax ñu man ko mooy ku ci nekk la nga am nga fas yéene koo bokk ak sa morom loolee nag ngir mu am nu muy demee mooy dafa bari yoo xamante ni dafa nekk suñu kanam ñi nga xamante ni mënuñu te ñu war leen a manal lii dong lañ ko maanal du càgginu 13000 yi nga xamante ni moom la ñuy joxe par at loolu mënul lijjanti mbir mi li mën a lijjanti mbir mi mooy teg ay projet yoo xamante ni bii yu wóor la yooyu nag ñu ngi ci la ca njëkk mooy lu mel ni mbay ku ne xam ne li tax mu njëkk tudde mbay damay jàpp ni lu barkeel la ci ñun ndax ginnaaw yar bi ak jàngale bi mbay mooy li nga xamante ni bii mooy suñ cosaan ni ma ko mën a waxee la ca toppaan mooy lu mel ni sàmm ñaar ñooñu nag dañoo taqaloo bu ñuy wax mbay nag xeeti mbay yépp lañ ci jublu mooy lu mel ni mbay mi nga xamante ni bii na taw bi da koy ñoral loolee dafa am lu mu laaj mooy lu mel ni suuf ak lu mel ni matériel ñaar yooyee faaw ñu am ko ngir fi ñu bëgg a àgg ci mbay ñu am ko ndax bu fekkente ni wàllu xam-xam bi mi ngi fi su fekkente ni bii wàllu cawarte gi mi ngi fi loolu nag bu jajee day mel ni matériel bi moo ci des sëriñ ji li ñoo ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi loolu te wér jox nañu suuf soo xamante ni bii wax na lépp lu ñu fa bëgg a bay mën nañ ko faa bay waaye nag teewul ñi nga xamante ni bii ñi ngi fi te am xalaat ci wàllu suuf ñoo ngi leen ciy tàllal loxo képp koo xamante ni bii xam nga foo xam jàpp nañ bu ñu fa jaaree man faa am suuf ñoo ngi la ciy tàllal loxo la ca toppaat matériel bi suñuy wax matériel nag tracteur gi ci aju la képp koo xam ne yaa ngi jotaay bi am na ñoo xamante ni bii xëy na mën nañ koo am ci jënd xëy na mën nañ koo am ci ay pexe xëy na mën nañ koo am ci xalaat ñooñ tamit ñoo ngi leen ciy bàyyi xel la ca toppaat mooy lu mel ni wàllu commerce la ca toppaat social bi soxla na lu mel ni poste de santé la ca toppaat mooy social bi soxla na lu mel ni usine ndox yooyu yëpp nag bokk ak lépp loo xamante ni bii lu jaadu la ci lu nit ki mën a am ci wàlluk alal ak wàlluk jëm kanamam tamu lu dagan ndax sëriñ bi dafa wax ni kasbul xalaali fardun yantami li kulli muminin bi xayri wahami loolu mooy li nga fàggu alal day loo xamante ni bii dafa war ci ab jullit ki nga xamante ni bii day fàggu alal nag te yàlla dogal na nam ko bëggee mëneewu ko ni ay mbokkam yi nga xamante ni ñoo ko jige bu ñu ko defalee mel na ni ñoom ñoo ko def lii ma lim lépp nag day loo xamante ni bii dinañu ko tënk ci këyit bu ko defee def ko téere boo xamante ni bii fépp fu ab donga nekk wala fépp fu ab soppe nekk dinañ ko fa yóbbu jotlik ko bu ko defee maanaam ku ci nekk gis sa bopp ñoo ngi ñaan daal képp koo xamante ni bii teew nga fi yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla aar lépp loo xamante ni bii yéene nañ ko fee def tamit yàlla nañ ci am lu kawe suñ njort ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyoo ci asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen nuyoo tamit ci kàddug Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Salihu Mbacké di sàkku ñëpp tamit ñu ñaanal ko sun borom bàyyi ko fi mottali ay mébétam ndax moom moo ne ñu woon kenn la ci ñun koo xam ni bëggut ñu ber ko daa bëgg lépp lu ñuy dugg ñu yëgal ko luñ ciy laaj itam ñu laaj ko moo xam ne kenn la ci ñun lépp lu ñuy def kenn waru ko cee jiitu moo waral ñu ngi nuyu baax sëriñ Pape Diop bi ñuy waajal lii laa ko wax ni ko nañ dem ba ci sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ngeen wax ko leeral ko ndax moom lu baax du ko bañ te ko lott tamit jàpp na ni moo la war a dimbali sant nañ bu baax ci mbooloo mi ak ànd gi ak yéene gi man de jàpp naa ni lépp lu fi nit def ñun ñii la ko defal ndax Majmahun Nurayni fii fawaa'idi daarayni bi ñuy séddale bànqaas yi bi ñu àggee ci bànqaasu social Majmahun Nurayni bii rek lañ ci am amaatuñ ci beneen kon nag ñu ngi ci woo ñëpp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew ak góor ak jigéen ñu ànd ci dimbalante ñëpp la war waaye ñu néew doole ci ñoom la gën a ware
kon nag ñun ñii nga xam ne dañoo néew doole li ñuy laaj nañ koy joxe te xam ne ci ñun rek la jëm ñi bari doole tamit li ñuy laaj nañ koy def te xam ne tuyaaba ji ci ñoom rek lay dellu si. ñu ngi sant suñ kilifa yi fi nekk dagg ci sëriñ Saaliwu Sàll ak suñ sëriñ yi fi nekk ñëpp ñu ngi leen muy sëriñ Cheikh ñu ngi koy siyaar bu baax ak sëriñ Cheikhouna moom sëriñ Basiiru ak kilifa yi fi nekk yëpp ñoom buñ teewee ci jataay te ni ci yàlla sax teewaay bi li muy tegtal rek mooy ànd nañ ci li ñuy def di bég ci soxna yi tamit muy soxna Xadi Ndaw soxna yëpp daal ñu ngi leen di nuyu te leen siyaar di soññee rek ci liggéey bii nii nañ ci jàpp duñu wàññi dara yàlla dogal moom du jox ku nërta joxe koo xam ne sa yéene du dimbalee du la jox ki muy faral di jox mooy koo xam ne yéene mooy dimbali bari na lu jafe nit da koo yéene wut a joxe rek waaye boo yéenee joxe force suñ borom jox la loo joxe kon nag ñu ngi woo nit ñi ci liggéey bii ginnaaw biñ ci sant yàlla santaat sëriñ bi xanaa rek di sàkku tamit sëñ Pape liggéey bu mel nii luñ ko gën a mën a yaatal moo gën comme dañuy dimbalee te liñ ñaan mooy dimbali yëpp rek luñ ko gën a ubbi rek moo gën mën nañoo yóbbaale ñuy sax ba ñaan yàlla di dimbali ña nekk ci bitim réew mi ngi aju ci niñ ko bëggee ak niñ ko yëgee ak niñ ko yéenee rek alaaji Afe ñu ne dañ wan nañ sant rek buñ sañoon ñëpp yëg ko ngir ànd ceeg ñun ginnaaw biñ dogoon ne liñ ciy def kenn duñ ci raw kenn duñ jiitu kon nag ñu ngi santaat ci turu sëriñ bi buñ demee tamit yàlla xam na ne liñ gis danañ ko wax dal na suñ xel lool mooy ay xale yu ànd fas yéene dimbalante te yàlla tax itte woon nañ ko lool li sëñ Seydina Jaañ doon wax itam ñu ngi ciy bàyyi loo xel mooy képp koo xam ne bàyyi nga xel bay ren jii jëndu jiwu jot na ak waajal ko ku dem ba ca kanam nag loolu day wees te comme li ñuy liggéey dañoo bëgg yokk tey am ba ñëpp jot ci li ñuy am nañuy fexe ba yokkute di ci am ngir ñëpp mën cee jot wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf jëwrin jërëjëf sëñ Abdou Ndiaye kaddu yi rek lay wax saa su ne ci groupe bi nii rek la koy waxee boole ci ay dalil waa kon sëñ Abibou Diop dafay jël cadeau boo xam ne moom lañ jox sëñ Abdou Ndiaye ndax sëñ Abdou Ndiaye suñu jëwrin cadeau bii wëlbatiku cadeau bii sëñ Abibou Diop imam moom sëñ Mouhamadou leen Diop Dagana moo koy jox suñu jëwrin sëriñ Abdou Ndiaye bismillah mu nangu ko macha allah maanaam moom de ndimbal gi gën a rëy moom la ñu defal mooy xamal ñu teg ñu ci yoon nga xam ne fu ñu mën a demal suñu bopp waaye nag suñu borom daa xarala ñaare ñi mbiram ne ci moom da leen di xañ àddina am na warugar yu ñu war ci ñoom nañ ko bàyyi xel baax asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëriñ Cheikh moom Cheikh Abdou Lahad da doon ñëw rek wan ne mi ngi ci suñ biir liggéey bi nag jàpp na ci ñaari wànd yépp muy wànduk saahir ak wàll ga ca des kon nag loolu dañ ciy sant yàlla bu baax ci moom ndax lii mu ñu defal rek ab sag la te ak jotam bariwut kon dañuy daal di ñaanal moom su ko defee ñu wéyal kaddu yi sëriñ Saliou jiite mooy ñëw war a jël kaddu ci turu mag ñi nga xam ne ñoo fi teew insha allahu taala. yéen mbokki taalibeem yi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen sant bu baax a baax di bokk ak yéen lii ngeen taxawal te yàlla ak lislaam yàlla ak diine lislaam ak dimbalante te yàlla tax nee na moo tax ngeen taxawal ko ci turu sunu kilifa ga Serigne Saliou Mbacké yàlla nañu ko yàlla fayal amin nee na fu ngeen bëgg mu yegg fa rek yàlla na fa yegg nee na liggéeyal sëñ bi nag mooy lépp yàlla nañ ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi nee na mi ngi fàttaliku as wolofal sum defoon nee na ma ngi cay wax naan nang koy liggéeyal ba far nos sa bakkan ne ko am yow foofi dem boole kook santak di kañ ki nga am sëñ bee di géeju wurus ñun gaa yi nan ne yulub
di duy bay duyal jàmbur bu indi ndabam nee na ngeen jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Serigne Saliou nee na ñaari kàddu la ci sonn nee na Serigne Saliou Gaye nee na fii mu toog mbooloo mi koy gis mu toog fi bu kenn defe ne day ñàkkuk taalibe rek nee na Serigne Saliou moo ko teg ci kawam tudde ko boppam nee na ba bisub tey jii nee na keroog ba ñuy jóge got di ñëw njàppandal nee na juróom-ñetti murid tarbiya yu doon liggéey yu teg juróom-ñetti fukki teg nit ak ñaar lañu woon nee na keroog ba ñuy jóge got di ñëw Touba ba bisub tey jii nee na ba bisub tey jii day na ngeen yëg ne mës ta génn loxoom nee na fii mu toog bi sëñ bi dikkee nee na daa bëgg a wàcc toog ci suuf sëriñ Seex na ko bul wàcc toogal ci kaw te den du wéyee ñoom ci lu dul ndigal ndax maamam moo ne laa tafaloo sayan bi xayri isni fal isni sartun bi xabooli sani nee na kon lii mu bàyyi li ko bàyyi ci kaw ndigal rekk la te ndigal ak ndimbal ñoo bokk benn néeg bu ñuy fanaan jërë ngeen jëf bismillah ñu nangu ñaan nga jaayante yàlla daf koo naw social Majmahun Nurayni dayri bi lëkkale bépp donga bab Seex Saaliwu Mbàkke moo matale social Majmahun Nurayni donga buy takk der jaar ci Seexi Saaliwu xëy am ngërëm da day nëb cër social Majmahun Nurayni luñ nu woo jar dem ngir dagaan fa barke xéewal de xeeg fileeg fan jëm social Majmahun Nurayni yoonu njub lañ jël ab julit bu dee dimbalante borom bi dal koy fal social Majmahun Nurayni sàmm diineem ngor taalibeem nga ak mbooleem wëllëre a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jaajëfal Cheikh Saalihu Mbàkke bu baax di ko sant di gën a yokk sunug yeeslu ak sunug jaayante ci moom di ñaan yàlla ci barkeem Serigne Touba doolu ñu ndimbal ci liggéey bii ñu koy defal mbokk yi xam ngeen ne social Majmahun Nurayni ñoo woote woon jataay bi tey jii di fukki fan ak ñeent ci weeru janvier 2024 mu nekkoon ndaje moo xam ne it dañ ci doon évaluer liggéey bi nga xam ne ci njiitu sëñ Pape Diop def nañ ko diggante daaw ak ren ak at yi ko jiitu muy ndaje mu am solo nag moo xam ne wax dëgg yàlla dañ ko daje woon ci sunu biir ñun donga yi ak soppe yi ak dëkkandoo yi ak soxna yi ak am di jàmm yi ngir la nga xam ne Serigne Saliou doon na ko jëmbat ci biir donga yi ñu maase àndandoo ci loolu it woote bi gis nañ ñi nit ñi wuysee muy lu dalal xel loo xam ne kenn ku ci ne la Serigne Saliou defoon ci yow am na nu muy dund ci sa biir dundin woo xam ne nii moo tax nga wuy si te it bi nga wuysee fekk fi sa moroom mi dox nga gis nga li mu jur ñuy sant nag mbooleem daara yi nga xam ne ñoo aju ci kër Serigne Saliou muy daara yi tërbiye yi mbooloo yi ñu defaat tàmbalee ko ci janatu ma waa Xelkom ba ca daara ji ca xaban amul benn daara bu des ñenn ñu ne ñëw nañu ànd ak seen jëwriñ yëkkati jaayante ya nga xam ne moom la ñu man ñu def ko ci biir social bi ñu soññeewaat itam ci bu baax lu jëm ci wàllu carte membre yi ak lu jëm ci wàllu mensuel yi muy 13000 yi nga xam ne donc bu ne man war nga koo joxe ginnaaw loolu itam ñuy fàttali ne ginnaaw ndaje mii am na liggéey bu am solo bu nekk suñ kanam boo xam ne ñun dong yëpp dañoo war a waaj maase jëm ci xam ngeen ne lu jëm ci wàllu mbay agriculture dañ ko boole woon ci projet yi nga xam ne mooy projet social bi ñu war a jaaree ba mën a taxawal dara loolee nag dañ cee lancé woon benn jaayante boo xam ne dañoo bëgg daar nu mu gën a gaawee fii ak ñetti weer ñu mën a am benn tracteur boo xam ne dañ koy jënd ngir waajale ko nawetu ren bii ñu jëm loolu nag damaa jàpp ne donga yi niñ maase ñëw yëg message boobu ñu ngi leen ciy soññ te xam naa ne loolu dina gën a yaatuwaat bu baax a baax a baax kon dañuy rafetlu kàddu yi ñu fi yëkkati yëpp moo xam ku ko mën a yëkkati ak wàllu gu mu mën a jëm lépp rafet na ñu maase xam ne ni ñu séentoo woon ndaje mi amee nañ ci nu kawe suñu njortu ñi ngi sant bu baax Serigne Cheikh Saliou di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi moom njabootu Serigne Saliou gépp bàyyiwuñu kenn doomi Serigne Saliou yi sëti Serigne Saliou yi ak donga yëpp waaye nag di baax di sant nag suñu magi donga yi nga xam ne tey jii ku ñëwaat ci jotaay bi xool leen sa xel dana dem xabbaan dana dem njàppandal dana dem got
dana dem Lagan dana dem Jurul ndax xar kanam yañ xamoon ca buntu kër ya ñuy soññee di ñu jàngal nan la ñuy monter machine nan la ñuy ruuje nan la ñuy bayee nan la ñuy buddee ñooñu sëñ Saliou jàngaloon ñu toq ñu tey jii ñoom lañ gisaat ci jotaay bii ñoom nag bu ñuy dox seen leen ci sunu kanam dañuy yokk aw fit dañuy yokk doole ndax mag ñii képp ku jëm ci sëñ Saliou boo dexee ñaari jéego war ngaa taxaw boo leen gisul sa kanam war ngaa gestu boo leen gisul sa ginnaaw nga taxaw waratoo ñi may dem kon nag biñ ñu féetee kanam nekk suñu biir féete ñu ginnaaw war nañ cee sant yàlla bu baax a baax loolu rek leen doon wax ginnaaw loolu itam ñoo ngi sant mbooleem presse bi nga xam ne teew nañ fi mënuñu lim ñëpp waaye ñi fi teew ñëpp muy Xelcom communication Xelcom matin Daaru Bayra Fall ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak mboolem site internet boo xam ne ñëw na fi ngir jàllale liggéey bi ñu ngi leen di sant ci turu sëñ Pape Diop turu sëñ Abdou Ndiaye waaye ci turu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou ndax léegi nii laa fa bàyyi ko ak moom mëtul sax waxtoo genn wàll te yëg na jotaay bi moo tax mu gaaw maa yeewi waxama ma naa leen jotali ay nuyoom ak ziyaaraam ak santam ginnaaw ba mu ci joxee ndigal te xam ne ngeen ko doon waaje ba egsi ci tey jii loolu rek lañ doon jàllale ci ay kaddu wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. social Majmahun Nurayni fii fawaahidi daarayni lëkkale dongay tarbiyey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi waa social Majmahun Nurayni am nañu xel am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor di ay jullit di murit jëf yiw di seeni na mel waa social Majmahun Nurayni coopérative seen yéene mooy développement santé ak social waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndool